tey nag ki leen indil mooy Mouhamed Ndao Tyson. dal leen ak jàmm. Tyson né en 1972 def débutam ci arène bi à l'âge de 23 ans en 1995. Le 31 juillet la woon contre un certain Ngay Lum daal di ko ci daan. bi mu daanee Ngay Lum nag le jeune Tyson ak gabareem révolutionné làmb ji ndaxte chaque combat bi mu daan dafay augmenter cachet combat bi ci topp. ba nii ñi nekk nii mbër bu fi encaissé ay millions ay cinquantaine de millions wala ay centaine de millions c'est à cause de Tyson. deuxième combat am nag mi ngi nekk le 17 décembre 1995 moom Tyson daal di ci daan Daouda Diop bu écurie Séeréer jóge fa bërewaat le 30 juin 96 ak Cheikh Mbaba daal di koy daan. bi mu jóge ci Cheikh Mbaba nag dal na ci Alioune Seye le 17 octobre 96 daal di ko ci daan. dugg ci cour des grands nag bërewaat ak beneen ténor bu waalo après Alioune Seye ñu koy woowe Mohamed Ali mu daal di ci daan Mohamed Ali le 17 mars 1997. bi mu daanee Mohamed Ali nag dal ci le grand champion Moustapha Gueye le 6 juillet 97 la woon. le jeune Tyson daal di ko ci daan mu doon 6e victoire am ci arène bi. commencé am tour nag jeune Pikine bi daal di ci dajeek Tubaabu Joor le 12 avril 1998 encore une fois mu daal di ko ci daan tegale 7e victoire am d'affilée moom Tyson. bi mu dalee ci Tubaabu Joor nag kenn rekk a fa sësoon mu doon le lutteur le plus redoutable à l'époque yore woon couronne roi des arènes bi pendant 11 ans ñu koy wax Manga 2. bi Manga nangoo jël Tyson nag drapeau roi des arènes bi le 4 juillet 1999 la woon Tyson daal di ko ci daan ñu surnommé ko roi des arènes. waaye polémique amoon na ci parce que ñii ñi ngi doon wax ne lii drapeau chef de l'état la du tournoi roi des arènes. waaye Sénégal ak seeni reporter ak seeni fans seen slogan moo doon ku daan roi rek nekk roi. bi Tyson jëlee couronne am foofu nag 99 2000 mu def année blanche ba finalement ñu trouvé ko beneen adversaire bu nekkoon ténor ci arène bi moom tamit ñu ko doon wooye Mor Fadam. le 7 octobre 2000 la woon fële ca Gambie Tyson daal di ci daan Mor Fadam ñu bërewaat le 8 juillet 2001 un an plus tard Tyson daal di ci daanaat Mor Fadam conservé couronne am ba le 25 décembre 2002 benn jeune bu amoon 24 ans bu ñu doon wooye Bombardier daal di dal ci Tyson daan ko nangu couronne am infligé ko première défaite am après 7 ans d'invincibilité. bi Tyson jógee foofu nag bërewaat na le 30 mai 2004 2 ans plus tard contre Moustapha Gueye bu Fass daal di ci am victoire. bi mu jógee ci Moustapha Gueye nag Tyson defoon na ay série d'années blanches parce que 2004 2005 bëriwul saison 2005 2006 bi nag ba ko Bombardier daanee 2 ans plus tard Bombardier dafa ñàkkoon couronne am contre le redoutable Yékini daal di jox Tyson chance u nanguwaat couronne am waaye malheureusement pour Tyson le 1er janvier 2006 Yékini def ko daan conserver titre am. Tyson jóge fa am occasion wu jëlaat revanche am contre Bombardier mi ko ñàkkloo woon couronne am en 2002 le 7 janvier 2007 la woon waaye malheureusement pour Tyson combat bi dafa amoon polémique parce que dafa caxabal Bombardier waaye arbitre bi nee nañu bopp bi dafa laal suuf mu doon combat bu am nuance bari woon polémique trop. Tyson mi nangul woon verdict bi daal di génn làmb ji.
arbitre bi jox victoire Bombardier ñu suspendre Tyson 3 ans à l'époque mu pénaliser ko lool ci carrière am parce que du bërewaat ba le 4 avril 2010 contre le même Yékini mi conservé woon titre roi des arènes daanoon ko en 2006 daal di koy joxaat une deuxième revanche le 4 avril 2010 la woon mu daal di ci daanaat Tyson ci noonu nag Tyson continuer série de défaites am ndaxte le 30 juillet 2011 mu dajeek le jeune Balla Gaye mi mu doon idolam. Tyson da nga fay toog ne lamb boy yi dafa guñu star yoo xamante ne ñu leen di teg foo xamante tey Balla Gaye 2 xale bu ndaw mooy ñëw di bëre ak yow wax jooju fàttewu ma ko mukk wax jooju moo tax ma fas jom bëre ak Eumeu Sène mu daan ma ñëwaat di bëre ba ak fi ma toll doo ma téye. Non, je pense que comme nous m'avons man j'ai beaucoup de respect pour toi. Moi aussi je le respecte beaucoup. Non xam nga yow parce que soo waxee ne duma la téye yow kenn ñaanul yàlla téye la ci lamb bi parce que champion nga lamb ji daf la soxla. dama gëm sama bopp moo tax may la doo ma téye. comme tu le dis rek dama gëm sama bopp moo tax may la doo ma téye. xam nga soo bëggee waxtaan bi neex dañuy déglu wante sinon je te laisse terminer. Balla Gaye daan ci Tyson. bi fa Tyson jógee nag def na presque 5 ans année blanche ndaxte le 30 mai 2015 lay bëre dernier combat moom Mouhamed Ndao contre un certain Gris Bordeaux bu Fass. Gris Bordeaux daal di ko ci daan mu doon la dernière fois ñuy gis Tyson ci arène bi. kooku moo doon seen grand champion leaderu génération bul faale Mouhamed Ndao Tyson. kon nag fii la ñuy yem ak yéen ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yéen artistes ak yéen star ngeen bëgg ñu indil leen seeni jaar-jaar kon nag fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro.